Un combat royal, un événement royal. Baye Ndiaye et son label Albourakh Events ñoo fas yéene amal le combat royal war a dox ci diggante l'actuel roi des arènes Modou Xarañ Lo ak Sa Thiès le fils de Double Less. Ce sera le 5 avril ca Arène Nationale. Drapeau El Hadj Malick Gakou, ancien ministre, président du Grand Parti. Combat spécial ba moo war a dox ci diggante Doudou Sané ak Pape Mbaye. Albouri mooy daje ak Pape Thiam. Gakou 2 war fa jàkkaarloo ak Kaw Gourdin. Xeeru Ngor war fa jëflante ak Vite Fait. Fils de Sadio moo fay daje ak Kéwel. Brigal moo fay daje ak Sabokal. Fils de Mbaye Gueye war fa bëre ak Mbaye Diop Safara. Fils de Doudou Yaye Kati war fa jàkkaarloo ak Mama Lamine Junior. Boyka mooy jëflante ak Modou Anta numéro 2. Événement boobu nag ce sera retransmis en direct sur Canal Plus Sénégal waaye nag ci 48 pays d'Afrique. ñu ni nag les autres continents Europe Amérique Asie mën nañ ko seetaan ci pay-per-view 20 € rek la ñuy fay. Un spectacle en son et lumière moom la ñu prévoir ci bés boobu waaye nag animation bi ki koy assuré mooy Titi la diva ak yeneen surprise. ndax du rëy événement inédit au Sénégal. parce que buñ ko bis buñ ko dee ba ñëw jàppante ni Sa Thiès di jàppante nii. yeneen vidéo yàggul semaine passée. yàlla ñooñu après duñu am problème nga yaakaar. mais normalement oui li man mu ngi pour man vidéo man la préparation wu Zarko de genre vidéo yi gisoon naa ko nag xaw ma nag lu tax mu génn tey mais jaaxal na ma. ci la ko doon Jackson doon jàppale. lamb da doy waar lamb rek. dëgg yàlla. mais coach vidéo bi ma gis mais Balla bii ma gis nii dafa mel ne Balla bii la de. Balla déedéet. bàyyi caaxaan yi. bàyyi caaxaan yi. tànk yi. non bàyyi caaxaan yi xoolal Balla Gaye bii di su waa ji léegi xool leen watu Balla Gaye bi ak watu bi. waaye xool leen watu Balla Gaye bi ak watu bi. est-ce que xool ngeen karawu Balla Gaye bi ak karaw gi. xaaral yow balaa ngaa wax xaaral ba ñi ñëw après nga wax. ma ne ndax xool ngeen karawu Balla Gaye bi ci vidéo yi wuy ma xoolal karawu Balla Gaye fi taay karawu Balla Gaye tollu jamono ji ak karaw gi. c'est que sama gars yi de xale yi vidéo du ngeen ko xool wala du ngeen xool karawu Balla Gaye gi fi mu tollu jamono ji ak fii. focus lañ ci vidéo bi ngeen xool détails yi. différence dafa am. ah mais xool leen vidéo yaa ngi fi kay yor ngeen ko da ngeen tijji ngeen xool karawu Balla Gaye bi génn barki dem ni mu toll ak bi bu duma Balla Gaye karaw gi day naaw en 3 semaines. tey Bakary. mais ak ji day mel ne nga war ma vidéo ay dara ba mu amee rasta. yàlla ma démb waaw. xaaral man xoolaat affaire yi li ngay wax nii man du ma teel ma jot sama téléphone bi parce que man. j'adore ça. yow yàlla da ngay waaru quoi man ngay wax nii. vidéo yi Mor. est-ce que du ma leen ko won sax xaaral. non ko suul. mais ñu xool vidéo yi. mais ate Jili Diop taal sa micro. taal sa micro. waaw nu mu demee nii. waaw salaamaaleykum. waaw waaleykum salaam. tey Bakary. waaw waaye dara maa ngi lay bëggee di bëggee amateur yëpp ah. bàyyi mu kenn waaw maa ngi leen di bëggee depuis Paris ah. mais Caramel maa ngi lay bëggee waaw. waaw man nag sama mbër moom la de guerre la waa numéro 2 kooku lay bëggee. mais nag damay wax tey actualité lamb buy am bi le 5 incha allah ah. sama xalaat nag laay wax ndaxte xam nga wax moom yombul quoi ak dëgg-dëggin ndax ñu fi nekk yëpp macha allah quoi ay amateurs ñoo fi ne macha allah mais lu wax si lamb bi rek mooy grand contre petit la expérience face à la jeunesse. Modou Lo moo ëpp booy bi bëri fuuf du sax benn ndaxte ku bëri la de guerre de xam nga lu mu def macha allah et cetera kon kooku ndaanaan la. seen bëree wute na waat Sa Thiès waat champion la de wax dëgg yàlla ndax sa pap Double Less sa mag Balla Gaye loolu doy na si làmb mais Sa Thiès liggéey na Modou liggéey na bu baax a baax ndax ñun ñëpp ay sportif noonu mais man lu ma ragal Sa Thiès lu mu indi li si combat bi weesoo ay 5 minutes c'est fini pour lui ndax day
ndax lu mu liggéey li macha allah liggéey na quoi mais damay ragal xam nga Lac de Guiers kii contre Boy Niang seen premier combat Boy Niang dafa dem ba loxoy toqi ndax am na nooy liggéeyee da ngay am doole mi day dem ba moo xam ne doo mun léewtoo ndax làmb dafa laaj la nga xam ne lu bëri quoi waaw Sa Thiès lu ma gis lu mu liggéey mooy rapide la liggéey ak kii rapide bi daal su weesoo 5 minutes jeex na si combat bi waat su buggee am dara si waa ji si Modou il faut mu agressé ko dal si kawam genre mbër yooyu da nga leen agressé dal seen kaw toj seen yuur nga dem sa yoon mais su taxee foofu waat mu ni nam bu mu ko bàyyi waaw non déglu ma mu ni nam bu mu ko bàyyi de bilaay mais nag na nga def ak vigilant waat laaw bi na nga liggéey na bàyyi laaw boobu hasardement mun na laaw sax mais laaw bi na nekk direct xam nga tël nga taxawaat fixé waa ji mais su laawee ni hasardement aveuglement contre Modou Lo du am dara bilaay wallaay mais nag le meilleur gagnant mais gars yi rek jox Lac de Guiers 2 combat da si bokk. Kan mooy sa mbër. waaw man Lac de Guiers 2 mooy sama mbër xaaral ma taal kaam bi ragalu ma. waaw mais kii di commenté naan kon Lac de Guiers am la fans. ragalu ma loolu quoi non mais dëgg la de. waaw mais Lac champion la daanaka la de vraiment kooku lu mu def ci làmb kenn defu ko. non man kooku mooy sama mbër. mais yaa ngi waaj moom Prince. ay Prince ay ñoo ko mun lamb moo tëdd rek ay def affaire business la mais Lac de Guiers du morom ñooñu wax dëgg yàlla Cheikh Wolo sax bu nekk bi fii Paris moo mun ñooñu bilaay walaay mais Lac de Guiers mun na génn ci Prince. bien sûr mais lamb nag dafa doy waar xam nga lamb lax su dafa bëri xam ngeen sëfi fii xam nga yaa ma gën a xam lamb dafa doy waar rek mais xam nga mais Lac de Guiers du morom boo yooyu mais nag yàlla nag du may lépp xam nga Lac lu mu manqué war na nga liggéey war quoi ay dara gërëm naa la sant naa la maa ngi nuyu coach maa ngi nuyu gars yëpp kontaan naa lool waaye macha allah kon félicitations Sa Thiès ku di courage Sa Thiès félicitations Modou dimanche. waaw yàlla nag moo xam kuy daan quoi mais man moom favori Modou laa ko jox quoi mais nag booy su teye mun na am dara de waaw su teye am dara mais su teyul nag toog laaw kenn xamul du am dara maa ngi bëgg ñëpp di jégalu nag su fekkee ne wax naa fi la nga xam ni c'est trop am leen jàmm jaajëf ay dara maa ngi lay bëgg ñëpp ñu xaar le 5 incha allah. waaw baax na waa incha allah yow rafet na mais Mor tey sama waaj Mor yaa efficace de acca mais Rasoul yow lan nga bëgg a wax Rasoul business da ngaa bëgg waar yow. yow bàyyi li ngay wax mais lépp jàmm.